Allah-u Teala. Fetal lan solul la li ñu di wax ayoto la xawma ene ayatu min ayati llahi ta'ala fi raqsi wal khana wallahi neesa ur gu ba kha ba kha ba kha ba kha umalna nangon dal ni xawna na je xawna gudde waye najitam ci la bok dafa def fek rew mi daara yi ko lal yi wuti nit amul bobu def ko ci wutul waaw teet doni na def li xew na def li xew du ndamu kenn da nga na na def lu kenn mënul bamu mo gën teetam rew mi ñi fi jaar ak li ñi fi def ak njaboot yi ñi fi am bu ñu ci bayyi xel mën nañu def lu leen ñëpp roy te lo rek am sol ndax jamono la boo xam ni yàqoo na àll yàqoo na àll ba noppi fa tabaraka allahu li benn mbokk bu dëkk ci beneen réew ñëw fi ni ma xanaa crise bi xew bokk leen ci ma ni ko axa kay waaye teewunoo nelaw nag ma ni ko ndax gas noo fekk nu jàppoon ci leneen waaw te la rek am solo won ñi ci des daal lu ñu mënul bu ko réew mi deful rek yàq te it bu fekkee am-am la dañu ne américain yeeg yépp lég te xamatuñu fa ñu jëm ku ne xam na ko waaw américain yi ëpp lég xamatuñu fa ñu jëm ñu ni Russie ci ëpp doole ëpp ci gànnaay xamatuñu fa ñu jëm kon nag wut aw feem rek moo ci def dong nag ta jamono bu naqadee da ngaa wut feem ba ba yàlla di dellu si waaw feem bi nag mooy gën a feddali li nga am waaw ci kattanu yàlla te it yàlla mën na ko def muy misaal moo xam ni ñeneen daañu ko roy ndax xel mu dal nekkul ci am-am bu rëy mi ngi ci kilifa yi jaar ak yow fa ñu war a jaar ak yow waaw ci la xel mu dal nekk waaye denc lu ne lu ne lu ne taxul xel a dal taxul xel a dal xel mu dal mi ngi ci mag ñi am fu ñu jaar ak yow te def nañ ko réew mi nag ba àgg ci foo xam ni xëy na soo ko waxee ñu ni gént la wante li fi mag ñi def bu ñu ko toppoon ba topp ko mën nañu am jàmm ju kenn dootul am waaw kooku benn werante nekku ci xel yi mën na dal nu benn xel dee ci dalati loolu yëpp nag am li nga xam li nga am tëtëye la nga am moo ko jox boole nag di ñaan yàlla mu soppi jamonoom
rew yi barale ken xamatu ci ci lo nek balam ko xam ngay dem ci ñom do xam li genn seen fit lan la ndax itam so demé ba nit jang lu nek am lu nek la mu am ci tabax ba ca gëna tuti amulo hein la mu am alal bank ya mu am li ca gëna tuti amulo pexe ya mu am ba ca gëna tuti dom ba ca gëna tuti domam am na ci pexe lo xamne bo dajale rew mi yeb biñu ko am suñu dajale lolu boole dootu ñu nelaw amna lu xew amna lu xew amna ko xamni kenn du ko roy hein dala bi xel bi ci bitim rew kenn du ko roy hein la preuve en est que ñaari tank yo do ñu dogalel hein tamma ngi dañu daan wax ni tubab yi tax addu kalpi amatul ci rew diko tagge tubab yi tay bo demé ci rew tubab yi ñaari tank yo dox lu addu kalpi hein ta am lu ne xam lu ne mata am na lo xam ni jarul roy jarul roy roy len ci lepp baax baaxul mukk ndax bokku ñok yow tabiya hein bokku ñok yow tabiya bokku ñok yow ruh yow sa ruh lañu lay nawé hein ruh lañu lay nawé ma ngi am ben dom buñ ma jural sa ben wolere ko jur mu dem jang mu ne vacances mu ni ma man dal len rek ma metti man ko lal la mu ni ma yalla dal deug deug il faut que ñu wax ko limu def neger dal metti parce que ara nga yé ci ko wax ko bok man ko xam loolu yalla jox na la lo xamni boko xamé won do ñeket te lo rek am solo lo rek am solo ki denc fukki junneb dencel dignité bu ni ton ki denc fukki junneb dencel yaakar bu ni ton ki denc fukki junneb dencel jikko bu ni ton jamono ngi ñew diñ ko sowé sowel ko fukki junneb ya waaw waaw ñu ko sowé sowel ko fukki junneb ya nit ëpp na muy xépp lamu jago ñun hikma lañu jago ci hikma bi ngay deug bu sutural sa bopp aduna ak Allah ëpp na xépp waaw ëpp na xépp ndax li Serigne Abdoulaye wax kérok bañ fa démé muñu tundu ak xurafi nekk nena tundu ak xur mo ci nek li ki fakh wuti tundu wi di ko yek ci lu dul ndub nena ak ka daw la ko ci xur wa ndub nena bu yagge ba yalla tekki ci ci xur wa ke ci tundu wa da nga ko nam ba wacc tekki ci ko wa lo rek mo am solo la rek mo am solo waye xëccu yépp tund doxul laqku ci xuru yalla ko gën xëccu yépp tund doxul laqku ci xuru yalla ko gën lo am solo la lo am solo la lo am solo la ba tax na kon xépp ci kër mooy tax nga defe nit tànne nañ la waaw xeb ci kir moy tax nga defene tané nañ la waye bare na kuy waxu di am lu muy xul defene dañu ko tané te kan tané wuko dafa xol la mu am rek waaw ba xol la mu am rek lolou ku ci yew dal di meuna degok sey dekkale waaw ku ci yew itam se den dal di yaak te den bu yaak rek mo am solo den bu yaak rek mo am solo
dennu bu yaatu rek tabarakallah mo am solo waaw bu ko defé ñu bayanté ci xel e ndax itam ci lañuy mëna sagalé suñu kilifa diiné e kilifa diiné bo amé njabot gis ni njabot bi xamna bopam sak dal di dik ci lañuy mëna dimbalé itam suñu kilifa ay adina yi ndax ñoom itam ñun ñoleen mëna jappalé té nit loko jappalé jappalé té amul tawfiq du dox té tawfiq nak dënn bu yaatu rek ay tax yalla joxé ko waaw bu melna kon nak bu ni ci yéwo nonu rek daïra daïra club club dara dara jakak jak école ak école kër ak kër association ak association parti ak parti syndicat ak syndicat ku ko ci génné rek aduna tukki ba da gadonté yett ci muñju té joxéwul dara gadonté yett ñi ko def ñepp gis nañu ko wa bu gaddu yett doon may kenn dara may ko Hitler wa bu doon may kenn dara may ko Hitler wa da gadd na yett ba am ko ci han mo tax rek bu ñu ci bayiwul xelit dinañu xawat tek kersé nak kilifa yi té lolu baxul té it njabot bu baax dafa daan rek lél kilifa ay wala ca kilifa ga jot da kilifa talul dara bo ñëwé ni kilifa gi ay amon na rek lél na la ko ca kaw lay noyi wat waaw da xam na ni amna yeneeni yeen waaw di ci baye xel di ci baye xel dañu mat ta yi ñu ni xalel yi jang ci pays arab yi waaw xalé yi jang ci pays arab yi dafa am ñu ci mësse ñew di ma ko laaj di ma dañu degg ni sëriñ yi dal d'accordu ñu ci non ne noy doxale bobo indépendance amagul bobo au commissariat fi nek ñu bare di fasté sikki mi rek yalla xam na ko ñu ni ma tuñu nak dañu bëgg am lu ñu doxal ci cadre association ndax yépp doxale l'islam la ñu di la laaj ban xalaat nga ñu ciy jox ndax dal neñu serigne ci gantal nañ ko wax ni dafa yaq diine dafa yaq daayira nangam nañ ko laaj leen seen statut ñu won ma laaj leen lu ngeen bëgg jëk def ñu ñun dal dañu bëgg wote benn conférence ci Dakar mani fexé len ba ñaari kilifa yu mat yi fi ne yi ni tariqa yi ku ci ne yonne len ko carte invité ko te bu len ku yobante yobul len ko sen bop ñu def lool serigne babakar bi mu joté carte mu woma ñu ma waaw ci lang la ba jang ko bagal ni ko xalé yu joge ci pays arab yi da bëgg def waxtaanu diiné mo ni man lo ci xam man ko wutal ko la ci demal dana tax seen fi deugar mo ni ko nak demal ma ci ma dem ci ñu waxtaan ba jël fa parole ci turam yef ye neex ba nga ni li lu mu doon jamm ni ñoy ndax jamm yom na dañ koy jaarale yoon rek boko jaarale yoon rek tabarkalla mu dox waye nit mënul safanonté ak way juram way jurit mënul safanonté ak dom ba motax dindi ko rek kafa ba lolu bobaté ci lañu né ba mu jur fédération bi tabarkalla waaw
bu ngeen matana dem ba rewolte rewolte jaxle fu ngeen di tek sen tak ma di deugul ñu len rek baba wallahi yu ngi di ma deg bobu wax la xat ni kan billahi bu ñewé ma ni jafandu len rek mom dal fexelen beug bu sen tank rëcc mukk baba bu len def politique bu len sag jar len ci yoon wi rek ndax wallahi wallahi mani ndax yeen mission pire ngeen am waaw te nak culture ku koy liggeyel ku la satana neyit dana la ca fekki waaw inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidun garantie pire ngeen ci am deetan mu metti lol seen beut lendem lol lele ñu dema dem bo fu ñu dajalo reño duñu ko am da buñ fa deme ñu fekk len waaw bu ko defé ma ban len sama kër waaw abal len sama kër dem len reño fa kenn du len fa fek waaw waaw deesan wala ñi laqatu rek di laqatu rek di laqatu rek ma yërem len ba ngeen ni lu mu doon pay téré wu li tam ba ci yalla jappé tay lu ci nit man tawarakallah wa motax pass pass ak xamé ce mission rek mo am solo waaw ki ko bëgg yaq nak lélé mu pousse le pour nga jadd na mo am fu mu taxaw bu ko defé nga bañ ah nga bañ rek taxaw rek taxaw rek taxaw rek taxaw rek tabarkal ba ci fan yi passé la koy wax ak yeen mané na ngeen tambali wat dindi xalé ngeen dindi len ndax gis na ni l'islam seen kër yi waaw ñoko momal seen bop ken fekku len ci patana kon dal lolu moy taxaway bi ah nek mbokk julit yomb na waye tere lin la boko jadde mu yakku boko jaddu rek yalla defar ko ba tabarakallah ñepp ko bokk nak ñepp ko bokk da rew mi mom jam rek fi xaj leneen xaj waaw jam fi xaj dong ko ñaanal suñu kilifa diine yi tabarakallah effort yi ñu def ñaari at yi ba ñun ñepp muy mëna bokk benn jotaay bokk ndey ak bay lolu yalla jëm kanam waaw ne yombul tawfiq la ak ñom nak seen meut bu ñu meutul won njabot yi duñu ko meun waye ñom seen meut mo tax yalla maylu kenn tuddatul kenn ludul jam rek waaw kenn tuddatul kenn ludul jam kenn tiit mag ñu defon nañu ko mag ñu defon nañu ko nak bokku benn neek te bokku len tariqa di waxtane ay turu yalla ca la bax yam te mag ñi dañ ko daan def waaw mag ñi dañu ko daan def bokk benn niik di waxtaan ci benn turu yàlla te bokku leen tariq mag ñi dañu ko daan def kon nag bu ñu mbëggee xëy wëlbati ko du sotti sotti lii am rek mooy jàmm ci waaw lii mooy jàmm ji te nag looloo tax lu di ci ñaanal sunu way jur wii dem daf ko yàgg a wax waaw te itam kërëm ba ñu demee itam seeti Serigne Abdoulaye Hadj tabarkallah xol bu sedd guyu lañ fa jële waaw yàlla xam na ko te yooyu yëpp dafay yaatal xolu njaboot si ñu bàyyi ci xel waaye lu nu ci bàyyi bàyyi xel nanu takku waaw nanu takku daal fu nu ci gis lu ñaaw rek nu wax waaw daa réew moo xam ni xuloo xaju fa ñaawoo xaju fa xeexoo xaju fa bu nu yeboo rek rafetalante waaw moo gën moo gën moom daal na ci ñëpp dugg ndax ñëpp nag njabootu daara yi lañ parti politique ak syndicat club ak association yëpp ci yëpp bëgg xuloo jaru ko jaru ko jaru ko ku nekk li mu bëgg liggéey mën na ko liggéey ba xolam set waaw bu fekkee liggéey rek la bu fekkee liggéey rek la tool bi yaatu na tabarkallah ñun ñëpp ñu taxaw ci tabarkallah te ñaanal nag suñu kilifa yi fi toog ci suba ba léegi bi ñaanal itam président wax dëgg ci wàllu wëllëre ku nu jàppale la waaw ku nu jàppale la ku yaru la ku xàmmee citoyen la ku xàmmee taalibe la te lu am solo la waaw dëgg it danu koy wax man bis bu ne damay wét di ko wax xale yi ni leen daal nan ko jàppale waaw ndax itam loolu kat dara tanewu ko ndax xàmme taalibe xàmme kilifa yomb na waaye xàmme taalibe nag yombul
xamé kilifa nak yomb na waaw xamé kilifa yomb na waye xamé talibé xamé citoyen yombul té tabarkalla yalla dimbilé nako mu xamé talibé xamé citoyen wax deug yalla té rek sunu mbokum dara la wax deug yalla lé lay nga dem fa da ngay wéranté ak mom rek waaw wéranté ak mom tabarkalla ku bëgg allu wala ba ci Ousmane mi nga xamni walu yépp walu daraat walu xam xam ak walu tubab yépp dañu wérante rek di tay rek ku ne di tay tabarkalla yoy yépp banex la yalla ko yalla yagal lu kilifa yépp yalla len yalla defal tawfiq tabarkalla tawfiq rek mo am solo sunu mbokki talibé yépp yalla tey ci sen loxo tabarkalla barkel liggéey yi barkel nawet yi barkel yépp waaw yalla nako yalla bolé defal mu melni itam nak dudu ge itam nu ngi ko gërem ndax itam li pexé mo rafet la et yombul li ci Ousmane Seck wax moy deug fa tabarakallah sa mbokk julit bo bëgg gis tabarakallah ñew na fi walay ndaysan loolu am solo ñepp bëgg nañ ci tabarakallah serigne modou geey bu mbour neena dafa def waxtaan ñaar fukki fan ak ñett ci mois de mai waxtaan wa nak neena dafa am ku mu bëgg mu présider ko muy cheikh ahmed tijani si waaw ñana dal min ko yeklé bu baaxa baax lepp dem dara la rek waaw waaw ben bi fa lu mbokk itam Serigne Makhtar Mbacke dafa am ngan ci 1er mai nu wara dem gané ko xamna fatte wu len ko sax waye nuy fatte ni rek waaw tabarkalla waaw kër jëmb waaw Aladji Ndiaye nga ne la ci talal baram bi rek neena nañ ci boole kër jëmb juróom benni fan ci mois de juin yalla ko yalla mottali yalla rafetal yépp fa tabarakallah e bala ngeena dem bala ngeena jóg ñu jox seen mbokk seen xarit seen sëriñ Serigne Makhtar mu sànni ci ay kaddu bu noppee balaa kenn jóg nag ñu ñaanalante yàlla fa tabarakallahu yal na yàlla defar yépp mu mel ni itam xale yu ndaw yi waa dairatul mustarshidin ñoom itam ñu ci ñaar fukki fan ak ñaar ci mois de mai waaw dairatul mustarshidin wal mustarshidat ndaysaan benn mbokk bu baax boo xam ni yàgg na mu ñëw ci daara ji fekk daara jàng ci wëy bu jóge ci benn ndëkk bu sore nag déggul wolof fekk am na lu mu fartu ci arab ñëw fekk ñëpp di wëy moom tabarkalla Serigne Aline Guèye mii def qasida bu rafet ci Cheikh Alhaji Abdulaziz Dabba muy nag daf ko dafa ndokkeel Serigne Aline Guèye et dafay wëy Cheikh Alhaji Abdulaziz Dabba ni ko wa min kulli muridina antasul kamali wa min kulli muridati antasul jamali walay ndaysaan walay ndaysaan
ñu ñaan leen génne ko bu ci dara teggu baax na ba noppi ni ko bu ci dara dara teggu baax na ba noppi tabarkal waaw kay sonumul khair itam gamom gi mu daan def fi neena ñaar fukki fan ak ñeent ci avril waaw e gannaaw lolu ñi fi téewul kilifa yi autorité yi gouvernement bi dudu gey mono yobante cant ko ngeen jotali len ko ndax dimbalé nañ ko gaayen dimbal waaw dimbalé nañ ko gaayen dimbal ci dajje bi ndax bu dimbal amul won du mëna nek waaw deug la sax parti bi sunu parti le non ñepp noko bok waye tam dimbal bi ku ne xamna ni amna lu tax ñu def ko waaw ku ne xamna ni amna lu tax ñu def ko ba taxna mi ngi leen di gërem yalla leen yagga war te yalla itam di leen defal sak rek nak waxto nek ci bahir ak batin ah li serigne abdou wax legi lu am solo la def ma de legi ni ma waxal nit ñi ni leen li ñu fi waxtane amna solo neene fi deewel bu fi kenn indi conflit waaw neena ku ko fi indi kenn du ko att waaw waaw neena fi deewel bu fi kenn indi conflit neena ku ko fi indi itam kenn du ko atté né li ñu dégg tay né bu ñu taxu la bayyi conflit dootu ñuko bayyi waaw waaw neena na leen ko wax ta wax leen nit ñoom dal ayo amatul jeexna pour ñoom waaw ba xamni kon nak seen ceggal guyo ngok waaw en ci gel guyo ngop na ngeen xam na ngeen ko rabbe ñan tabarakallah wallahi wallahi ngeen xam na ngeen ko rabbe yalla yalla def jam de bahir wal batin tabarakallah tabarakallah en leen yalla taxaw ta taxawna ñok yeen ko bok te bala serigne de waxtan ak yeen ngeen jang fatiha bu sel bala xegna ci bu sel ñetti salatul fatiha yu sel ñu jox ko suñu kilifa yi jox ko rew mi jox ko njabot yeek suñu bok tabarakallah en nañu yalla bolé defal yu neena won bu ken taccu legi nak taccu len acca deglu bok wallahi deug ah ngeen deglu tuti ngeen deglu tuti bis tay bi bis la bo xani bi wa wa jam yeen nar bi ñu ñu ngi yek la ñoom itam seen jeune Seydou Cheikh Ahmed Tidiane bi ndan def le 10 avril ñu koy yegal ñep jam yeen Saint-Louis seen jeune bi ndan def ak ziar general directeur kiram le 25 avril yow tam ñu koy fatali wat nit ñi ziar daire tu kram le 25 avril man bay ci xal wallahi sa ci ñu war na ñu ci bay bay bu ma ci ci bay bu Ousmane sax la du Ousmane sax la du ñu wa defu ñu tay di ñu ter bi ñaanal digal ñu jëm lu ngir yalla rek benn baat e bu kenn yepp way serigne bi neena ngeen deglu deglu len deglu len ñu arrêté
kaddu gi moy man tor ma ngi ñaanal nit ñi ñu ñaanal serigne bi mu gudd fan waaw ñu ñaanal serigne abdul aziz mu ndaw mi yalla may ko fan mu gudd amin ñaanal asunu papa alhaji abdul aziz fan mu gudd le premier menak bi sama ngan gogo wona ñep ci sama ngano mak sama ngano xaret ah no ngi ñaanal gouvernement bi di ñaanal abdou diouf di ñaanal ousmane tek yalla may len fa lu gudd ak wër ndax nun ku japp serigne cheikh